ci ndigalul sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko yàlla sàmm te dëgëral ko muy ay ndigal yoo xam ne mi ngi ko sukkandiku ci njàngale lislaam yi waral ci jullit bu ne muy tënku ci jaamu yàlla yeewu ci buumu def ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi mooy li nga xam ne moo taxoon na Serigne Touba sancoon dëkkam bii di Touba digal mboolem ñi fi dëkk ak ñi fi dikk ñu tënku ci ndax moo ëmb lislaam nag diine yàlla ji mu sant ñëpp ñu tënku ci ay ndigalam bàyyi ay tereem te loolu lii la fi ña ko jiitu woon ci ay kilifaam nekke woon moo taxoon bi nga xamee ne Serigne Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu ñëwoon na ci la jële ay dogal ànd ci ak kilifa yëpp tere fi jëpp wax ak jëpp jëf joo xam ne dafa juyoog njàngale lislaam te safaanoog warumee dëkk bi di Touba ak li taxoon sëriñ bi sanc ko ci loolu sëriñ bi nee na ngir dëgëral loo lii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defaroon ak yeesal ko mi ngi digal murit yëpp di laay biir mbokk jullit yëpp ñu tënku ci njàngale lislaam sàmm ponkam yëpp rawatina julli mi nga xam ne moo gën a yitte lislaam muy wax ne saa yu waxtu julli jotee fu mu ñu mën a fekk ak lu ñu mën a nekk nan ko bàyyi ba julli ji ba noppi ci loolu itam mi ngi digle ne saa suñu yëkkatee noddu gi ci rajo yi ñëpp dégg ko lu waaye jàppoon na nga ko bàyyi te looy def nga suufeel sa kàddu ba noppi ba noddu gi jeex ni ko lislaam santaane teg ko ci la Serigne Touba waxoon ne ku julli dox diggam ak yeneen yitte dana jariñu ci julli ga jariñu ci yitte ba tey sëriñ bi nee na mi ngi yeesal tey dëgëral mboolem li ñuy tere ci Touba ak li ko wër lépp te loolu mooy lépp lu yàlla tere ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba jot li ñu ko muy yii mooy bëgg lim ak yépp yu ni mel ak yu ni demee loola nag moo di jëfandikoo am ñollu ak dorog ak umpon ak seeni xeet ak di ko fi jaay ak mboolem xeete carte yépp te lislaam tere ko sëriñ bi nga koy tere ci dëkk bi mboolem lu nuru ak am tëgg ak lu nuru am fecc ak seeni jumtuwaay ak ñi ñuy àndal ak mboolem luy nuru ay way rawat na lu mel ne musique ak xeete way yi nga xam ne dëppawut ak ni ko lislaam diglee yooyu yëpp sëriñ bi mi ngi koy tere ndax lépp dafa lëkkaloog tere yu suñu borom tere ci loolu itam lépp loo xam ne nur na li nuru bëri ak football sëriñ baa ngi koy tere ci biir dëkk bi jëfandikoo jumtuwaay yi nga xam ne day soppi bindu yàlla sëriñ baa ngi koy tere li ñu tuddee jokk kawar mi ngi koy tere ak di ko jaay ci biir dëkk bi col gu yiwadi ak gu wuteeg li lislaam santaane ci ab jullit bu góor war koo sol ak jullit bu jigéen sëriñ bi ngi tere gépp col goo xam ne yiwut lépp lu nuru xeeti njabar sëriñ baa ngi koy tere ci dëkk bi ak di jaay seeni jumtuwaay fat ay kàccoor ci sa biir kër wala ñuy def lu bon mi ngi koy tere ci biir dëkk bi mi ngi wax itam ne mi ngi wax di tere képp koo xam ne yaa ngi waxate ci turu yoon wi ci lu dul ndigal sëriñ bi nee na loolu mi ngi koy tere kon bu fi kenn yëkkatee te kàddu gu mel ne kuy wax ci turu yoon wi ak lu mu mën a doon loolu mbirum sëriñ bi la boo amee lu mu ci war a wax wala lu mu ci war a digle moo koy waxaat ci làmmiñam wala mu digle ñu def ko mbirum boppam kon nee na moytu kenn kuy wax ci turu yoon ku ko defati ku ne ñëpp xam ne woyatoo ci ndigalam bokk ca ak njabootam ñàkk a tënku ci njàngalee lislaam ne ko Sëriñ Tuubaa digle nee na sos fi jàkka wala jàngukaay ci lu dul ndigalu kuréel gi sëriñ bi di teg loolu ci seen loxo mi ngi digalit képp ku fi yor ab jàngukaay mu tënku ci li ñuy tëral ci wàllu googu te mu jëmoo Cheikh Ahmad al Khadim li tarbiyatil islaam yi di ko saytu te mooy daara ju mag ji muy taxawal am xeeti jàng yu bare bari nee na mi ngi digal ñëpp ñu tënku ci ndigal yi dana amit kuréel gu mu ko dénk ñu àndoon ko ñu ànd ko ñi fi nekkal nguur gi ku ko wàcc ku ne dinañu ko yóbbu ci yoon mu teg la ca war teg ko daange ci war dogal bii nag jël na ko ginnaaw bu ci sëriñ bi diisoog njabootu sëriñ Touba gi ba ñu ànd ci fii ci Touba
ci ñaar fukki fan ci weeru kori atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ci gàddaay gi dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin atum ñaari junni ak fukk ak juróom-ñeent ci ati tubaab yi. kon loolu mooy ndénkaan yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon na ko di ko tëje rek ci ndigal lu ma sant naa la ko jot li mooy naalu wu rëy di jumaay Serigne Touba ji ca Ndakaaru te Serigne Saliou Mbacké radiyallahu naaloon ko ba tegoon xeer wa ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw teg xeer wi ci pàkk bu mujj bi Cheikh Sidi Mokhtar ñëw tàmbuli liggéey ba jëf ci lam ci jëf ba ñoo ñëpp suñ borom def ñu wuy ji yàlla fekk Serigne Touba mu ñëw nag ngir fas yéene àggale liggéey ba boobaa léegi nag xam ngeen ne def na ci xaalis bu bari ndax lu jege $2 milliards def na ko ci diggante bi ba liggéey ba daanaka mënees naa wax ne sotti na ba mënees na ko ubbi des na nag yeneen liggéey ndax am na salle de conférence am yeneen barab am institut de recherche Cheikh Ahmadou Bamba ak yeneen yu bari yoo xam ne liggéey bi day wëy waaye nag fas na yéene le 18 ak le 19 ak le 20 muy ñaari guddi Ndakaar yooyu la sëriñ bi wax ne da koo tànn ngir bëgg ci ubbi jamaay Masaalikul Jinaan ji loolu nag dafa wax ne day liggéey bu rëy ndax nee na li tax mu tànnee ko noonu mooy isa sakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa subuta fitnaal dañ fitnaaloon Serigne Touba ca Ndakaaru ba sëriñ bi di ko fàttali ko suñ borom fayee ko loola moo tax moo dàkk ñaari guddi yi bëgg ñu ubbi ko ci kon nag ñu ngi la ko yëgal fas yéene nag ñam tegoon liggéey bi ci seen loxo ndax moom mii kat mooy nekkoon jëwriñ ji jiital ma ci sëriñ ba kii fay teg ci topp ci moo fas yéene nag ñu ubbi ko loola nag nee na mi ngi la ko yëgal fas yéene nga ànd ko ñoom lépp loo xam ne nguur gi war na ko caa def ci taxawaay ndax loolu mbir la mu rëy moo xam ne ndamul islaam la kon ñëpp ko war yëg wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu